Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamoo ci xibaar lu doy waar rek moom moo xew loo xam ne kaawteef la rek xewee fële nga xam ne rek mooy Yeumbeul Sud concerné ki nga xam ne rek mooy le serviteur bu Pape Djibril Fall bi kii ngeen gis rek mooy Amary Seck moom mii di Amary Seck nekk président de la commission stratégie et réflexion bu Yeumbeul Sud moom mii rek moo yëkkati ay révélation yu doy waar te ko ci ndodum kii di Pape Djibril Fall ma ngay xam ne rek gis nañu ay ndaw yoo xam ne rek ña ngay collecté ay parrainage di mbubb ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko bokk foofa ci serviteur nañ leen rek jàpp ci ak kër goo xam ne ba ñu fa duggoo lañ fa wax rek mooy ñun la waa Pastef waa kër googee ne leen rek ñun waa Pastef dégg nañ ne commencé gu ñu xam leen rek ne ñoom ñooñu ñooy waa Pastef kon bokk moom mii di rek Amary Seck mi ma ngay xam ne rek kon Pape Djibril Fall li muy def rek du yoon benn yoon am nañ droit nag def seeni parrainage collecté ko comme ni mu leen neexee rek waaye nag nañ ci génne turu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu doon loo xam ne métti na ko bu baax a baax moom mii di Amary Seck kon bokk loolu la xam ne ma ngay xam ne rek les serviteurs jamono yi ña ngay mbubboo turu Ousmane Sonko di dugg ci kër yi rek di leen wax ne ñun ñooy waa Pastef rek di collecté seeni parrainage mu doon loo xam ne rek kaawteef bu rëy la